bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. man la seen mbokk imaam Ahmadou Mokhtar Kanté seen am di jàmm. jëloon benn tomb bëggoon ci def waxtaan te mu jëm ci mbiru lu ñuy tuddee 24 décembre wala feetu Noël ak lu jëm ci 31 décembre. dinaa ci sax wax tuuti ci mbiru lu ñuy wax week-end samedi soir dimanche ak mbir yu ci aju. su ko defee réew mi ñu nekk Sénégal dañu aadawoo di wax ne dañuy feete 25 décembre ndax feetu Noël la, ndax feet la boo xam ni dañu ne dañ ci màggal juddu Jésus Christ ñu koy wax Isa ibnu Maryam ci alquran. wante boo seetee ba seet lañ ciy njëkk a wax mooy ni yoonu jullit yi nekkul ci 25 décembre waruñ ci jege lenn, waruñ ci xumbal lenn, araam nañu def ko. nekkoon al toppe nag ak réere woon l'islam ak tubaab yi amoon fi doole, xëy na yu mel noonu moo sabab ñenn ci ay jullit surtout ndaw yi, xale yu góor yi, xale yu jigéen yi, bu 25 décembre jotee wala 24 décembre ci guddi ga ñuy xaxaloo ci mbedd yi di def ay ñaawteef, di def ay fawaaxish, di def ay bakkaar yoo xam ne guddi googu rek lañ koy ñeme ci turu ne dañuy feete Noël. seen waajur yi di leen bàyyi ñu génn dem ci mbedd yi ndax dañ naan seen morom yëpp a ngi ci biti dañuy feete Noël. loolu nekk lu doy waar loo xam ne boroom xam-xam yi jàngale lislaam te di yar jullit yi war nañ taxaw seetlu ci loolu, fàttali leen bu baax la ci lislaam jàngale te ñu doyloo ko. jullit du nekk al toppe, jullit du nekk mariiraloor, jullit du luñ ko woo mu dugg ci, jullit du lu ko neex mu def ci diine ndax xelam moo ko jox loolu. loolu moo tax boo demee ci mbiru feetu Noël doo ci fekk benn cëslaay, amul cosaan ci fi nga xam ni foofu la jullit di jëlee jàngale diine muy alquran. doo fekk fenn ci alquran ñuy wax jullit bi naan ko am na benn guddi boo xam ne bu jotee na nga feete Noël. danañ ñëwaat ci sax bu doon sax loolu am na nu ñuy feetee Noël. doo fekk benn xadis bu bàyyee ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xadis bu wér buy wax ne guddi googu nañu feete Isa ibnu Maryam, maanaam mawlid Isa ibnu Maryam. doo ko fekk fenn ci xadis, doo ko fekk fenn ci waxu sahabatul kiram nga xam ni ñooy mag ñi nga xam ni ci lislaam ñooy delluwaay bi, ak ñi topp ci ñoom ak ñi topp ci ñoom taabiin yi ba ci sunu mag yi gën a siiw te ñu warmaal leen ci réew mi. su ma tuddee Hajj Malik tudd Cheikhul Khadim doy na. doo fekk kenn ci ñoom ci téeréem, ci jàngaleem, ci lu ñu nettali bàyyeekoo ci moom mu doon wax ay taalibeem wala di leen xiirtal ci ñuy feete Noël. xanaa kay safaan ba ngay fekk ci seen téere ak seen jàngale. kon nag léegi war nañ cee wax lu leer, ndax dox diggante ak xale jullit yi, xale yu góor yi, xale yu jigéen yi ci topp loo xam ni seen yoon newu ci, rawatina da ci jëlee bàkkaar di xumbal loo xam ni pas-pasu lislaam daf ko dàq. danañ ci ñëw di ko xumbalee ci anam boo xam ni jikko lislaam ak shariatul islam daf ko araamal. lu tax ñu ne pas-pas daf ko dàq mooy ni boo jàngatee Isa ibnu Maryam juddoom, nasaraan yi nga xam ni dañu ne dañ koy feete, lañ ca dugal dafa dàqante ak pas-pasu lislaam. jullit mënta nangu pas-pas boobu. waxuñu nag nga jóg dem tooñ leen, waaye jàppal sa bopp ci loolu. ndax lan? ndax nasaraan yi ñoom feetewuñu juddu benn nit bu ordinaire, suñ ko mën a waxee loolu déedéet. ñoom lan la ñuy feete? doomu yàlla bi ñëw ci kaw suuf baayam yónni ko, le fils de Dieu engendré et non créé. loolu nan la mën a ànd ak pas-pasu l'islam ba jullit di ko xumbal? l'islam lu mu ci jàngal, lu mu ñu jàngal mooy tawxiid. kon yàlla moo am ak ay mbindeef. qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
suratul ixlaas ak yeneen aay yu dul jeex du xaaj yoo xam ni day dàq yàlla bi ñu bëgg yàllaal Isa ibnu Maryam ak yaayam. loolu mi ngi fees dell ci alquran jàngkat yi xam nañ ko. alquran nettali nañu Isa ibnu Maryam ba mu juddoo la mu njëkk a wax mooy inni abdullahi atani alkitab, man mi jaamu yàlla la wàcc na téere ci man. alquran yëpp dafa fees loolu ba alquran wax na laqad kafara alladina qaalu inna allaha salisu salasa. weddi nañu ñi nga xam ni ñu ngi naan yàlla mooy ñetteel bi ci ñett yi. kon yàlla ak doomam ak xel mu sell mi islam dàq na loolu. loolu du tooñ, loolu mooy pas-pasul islam. kon kuy jullit te ñeene ñoom kenn ci ñett ñooñu moo ñëw, maanaam doomu yàlla bi du mbindeef waaye ki yàlla jur, moom la yàlla yónni ngir bu ñëwee mu gàddu bàkkaaru nit ñi. lañ ko faat daaj ko ci croix ba, te croix alquran dàq na ko, wa ma qataluhu wa ma salabuhu. alquran wax na ci lu leer, mu ne rayuñu ko daajuñu ko ci croix. kon jullit gëmul loolu. loolu du tooñ, mais dañu wane ni ñun loolu du suñ pas-pas. kon ñee bàyyi leen ak seen pas-pas, bu ci xumbal dara. bu ko defee ñoom guddi googu dañuy def seen croix seen kër seen mees, jaadu na ci ñoom, rafet na ci ñoom, ñu bàyyi leen ko. waaye ñun buñ ko xumbal ndax alquran dàq na ko. ñu doy loolu ci alquran wax, ñun jullit yi jàpp suñu ñàmbur. su ko defee nga gis ne kon Isa ibnu Maryam ñoom dañ jàpp ne doomu yàlla la boo xam ni moom la yàlla yónni mu gàddu bàkkaaru nit ñi, nangu ñu faat ko daaj ko ci croix ba, mu dekki ñetti fan après. képp koo xam ni gëm nga ni doomu yàlla moo fi ñëw ngir ñu faat ko mu gàddu suñuy bàkkaar, li ñuy wax rédemption, boo deewee di nga texe. ndax pas-pas boobu ku gëmul loolu sa mbir doy na waar. ñoom loolu lañ gëm. kon ñun ñu bàyyee leen pas-pas boobu, mais ñun loolu du pas-pasul islam. pas-pasul islam mooy yàlla kenn la, jurul kenn juru ko. li ñu xam ci Isa ibnu Maryam mooy Isa ibnu Maryam dafa wax ci alquran li ko yàlla sant mooy jaamu leen yàlla mooy sama borom mooy seen borom. alquran wax na ko yow ak sa yaay ndax yéen a wax nit ñi ñu jàppe leen yàlla. Isa ibnu Maryam ne ko subhanallah, musuma ko wax, sama ginnaaw lañ ko sos. Isa ibnu Maryam alquran nettali nañu ne moom wax na ni dana am yonent buy ñëw sama ginnaaw muy Ahmad, ismuhu Ahmad. kon ñun bu ñu bëggee màggal Isa ibnu Maryam dañuy doyloo li alquran wax ci Isa ibnu Maryam, te loolu wuute na ak li ci évangile wax. ak ñoom seen diine ak seeni kilifa seeni borom xam-xam la ñuy wax ci Isa, moo xam ñu ngi ko teg ci l'évangile, moo xam ñu ngi ko teg ci seeni gisin. kon ñun bu ñu bañee juum ci yonentu yàlla bu màgg boobu te mooy Isa ibnu Maryam, dañuy doyloo li ci alquran wax ni mu ko xamlee. te Isa ibnu Maryam boobu doy na nga xam ni kon jaamu yàlla la, doy na nga xam ni santaane jaamu yàlla la defoon, doy na nga xam ni moom wax na ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam dana ñëw ci gannaawam. kon yow boo toppee alquran roy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam def nga la Isa ibnu Maryam wax, kon màggal nga ko. màggal mënta weesu loolu. waaye benn bés boo xam ne xamoo fu mu tegu ak pas-pas bi ci nekk nii, jullit waru cee topp, waru cee xumbal dara. kon loolu lu leer la. li la koy firndeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xamee ni ñëw na Madina, ba mu ñëwee Madina fekk yahudi ñuy woor bisu Ashura, mu ne leen li ngeen di woor nii lan la. ñu ne ko bis bii la yàlla may ndam yonent yàlla Musaa ci kaw Firawna, moo tax ñu koy woor. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen damay woor maa leen ci gën a yey. mais xoolal bu baax, yonent bi sallallahu daf leen laaj li ñuy def fan la tegu. kon bu fekkee yow ñun borom xam-xamu jullit yi amuñu droit lu xew rek ñu naan waaw diine yi benn la, nangam ak nangam dara nekku ci, ñi ko contre dañu teengal dañu ëppal nangam ak nangam. déedéet, yonent bi sallallahu dafa laajte ba xam lii lan la wund. buñ ko waxoon ni bis boobu ñun lañ doon sujjóotal Musaa ci lañ ko doon ci lañ xam ne yàlla la ndax bis boobu dafa naaw ci géej gi ak yu mel noonu, est-ce que yonent bi dina wax nu woor? déedéet, parce que loolu dafa dàqante tawxiid. kon ñi nekk borom xam-xam si jamono ji dañu war a laaj nasaraan yi, yéen li ngeen di feete lan la. nasaraan yi xam dëgg-dëgg li ñuy feete lan, dañ ko naan ñun li ñuy feete mooy doomu yàlla bi ñëw ci kaw suuf bi nga xam ne moo gàddu suñuy bàkkaar. ku gëm loolu xam ne dafa faatu ndax suñuy bàkkaar, dekki ndax suñuy bàkkaar, ku gëm loolu di nga texe. loolu amul benn borom xam-xam jullit boo xam di nga xam loolu ba pare ngay noppi bàyyi jullit yi ñu naan dañuy feete bés bu mel noonu.
kon nasaraan yi feetewuñu rek bésu Noël 25 décembre waaye dañu feete doomu yàlla bi ci kaw suuf ak pas-pas bi mu àndal. kon nag wax dëgg yàlla loolu war nañ ko leeral jullit te loolu benn tooñ nekku ci, mooy leeral pas-pas bu nekk ba ku nekk looy jàpp nga xam lan la, loo dul jàpp tamit nga xam lan la. kon boobu benn tomb la. beneen tomb bi di nga gis ne bu fekkoon ni loolu lu sharia maye la dana la wax noo koy defee, waaye ne damay màggal Isa ibn Maryam ci benn guddi. waaw d'accord, léegi guddi ga noo koy màggale? da ngay def ay ràkka, da ngay def ay ñaan jëmale ko Isa ibn Maryam, da ngay génn ci mbedd mi wër sa kër ñetti yoon ñëwaat, wala looy def? noo koy màggale? te sharia lu mu la sant dana la wax noo koy defee, dina la wax charte yi. ci ban téere ngay fekk benn bunt bu ñu wax ne mooy buntu mawlidu Isa? na ma borom xam-xam yi corrigé bu ma juumee. doo ko fekk parce que amu fa. kon looy sonal sa bopp ci loo xam ne amul, rawatina nga ne ci turu diine, parce que yaa ngi naan Isa dama koy màggal pas parce que c'est un grand footballeur ou bien un grand chanteur, parce que ndaw bi yàlla la. waaw mais ndaw bi yàlla kon yemal nag ci alquran lim la wax ne moo war a nekk sa digganteeg ndaw bi yàlla. kon nag léegi Isa ibn Maryam suñu digganteeg moom noonu la war a demee ci niñ ko jàngatee ci alquran. boo seetee nag nañ koy feetee, même bu fekkoon sax dañu rafet njort daal ne waaw nañu màggal Isa ibn Maryam, donte woon nee naa la amul cosaan ci lislaam. léegi soo koy màggal noo koy màggale? loo neex ngay def wala lan? nga gis ne nasaraan ñi koy màggal lu ñuy def ñoom dañuy dem mees, dem seen jàngu, bu ñu dellusee ñu dem seen kër reer seen reer, repas familial, toog jàpp seen ñaamu. ñoom de noonu la ñuy def, seen droit la, ñu duñ leen ci tooñ ci dara. amaa jullit yi ñoom nu ñu koy feetee, yenn jullit yi nekk ci mbedd yi di xaaxaloo, ñenn ñi di naan ay sàngara, ñenn ñi sax guddi googu la ñuy ñeme tox ay cigarette. yenn xale yu jigéen ñi guddi googu la ñuy ñeme wéet ak xale bu góor, dugg ci ay ruq, wala dañuy dem ci ay baal yu kenn xamul. mbedd mi guddi googu moom dafay doy waar. télévision yi la ñuy feeñal yépp ay xaaxaloo lay doon, ay fecc, ay kenn xamul. waaw est-ce que bu doon sax ne am na cëslaay, est-ce que nii la charia di santé jullit yi màggal ku sell ku mel ne Isa ibn Maryam, nga xam ne yéen sasam nee na Isa ibn Maryam ak yaayam, sunu yaay Maryam dong la seytaane tegul loxo bañ juddoo. waaw ñaar ñu sell nii mën nga leen feete ci lu sellul, nga leen di feete ci lu aram, ci sàngara, góor ak jigéen di jaxasoo ba fajar. ñenn ñi sax duñ julli timis, duñ julli gee, fajar duñ ko julli, bu ñëwee tëdd seen kër nelaw. est-ce que lu mel nii war nañ bàyyi xale jullit yi ñu nekk ci turu tolérance, ci turu waaw Sénégal dañoo bokk ak réew mi ak ay nasaraan daal, bu ñu wax dara loo xam ni nangam ak nangam, loolu kenn xamul mooy lan. nasaraan ñoom suñuy feet ñoom duñ ci wax, kon ñun tam dañ leen bàyyee seen feet, rawatina bu fekkee dafa wënd lu mel nii. kon nag parents yi nañ jël seen responsabilité, tënk seen i njaboot ci guddi yooyu ñu tuddee 25 décembre, ñu bañ a dugg ci loo xam ni ay caaxaan la. beneen tomb bi 25 décembre nasaraan yi seen bopp xam nañu ne sax du bisu juddu Isa ibn Maryam. foofu tamit léegi nga gis am ku ne waaw mi ngi tooñ jàmbur. tooñu ma kenn, ci xam-xam la tegu. wax xam-xam bu dee tooñ la léegi kon nañ tëj téere yi dem, nañ tëj téere yi dem suñu yoon. 25 décembre pape Benoît XVI bi nga xam ni pape bi fi nekk nii jamono jii may wax ak yow moom la wutu, mi ngi ci li mu bind. boo demee ci Google nga tàppe ko di nga ko gis, nga gis erreur sur la naissance de Jésus, di nga ko gis. xam ni Imam Kanté taxawul fii rek am fitam di sànni ay wax di sos, loolu jomm naa ko. mën naa juum mais jomm naa di sos. kon pape Benoît XVI lu mu wax, mu ne foog ñu nangu ne juum nañu ci calendrier bi, ci juddub Isa juum nañ ci juróomi at ba jëm juróom-ñaari at. mi ngi ci Google bi di nga gis lu mu bind. kon kay même nasaraan yi sax xam nañu ne bis boobu njuumte la, ay ati at lañ ci juum. bis ba ci boppam bi ñu tuddee 25 décembre gëstukat yi wax nañu ne dafa tombé ak hiver, maanaam sedd. te bu ñu xoolee ci l'évangile na mu nettalee juddu ba, kon loolu mënta nekk mois décembre. loolu tam ngi ci téere yi, sosuma ci dara. waaw kon ñoom seen bopp bis ba sax xamuñ kan la, xamuñu kañ la. kon bis boobu 25 décembre boobu lu jar julli ji di ci kërti ba di ko dundal ci bàkkaar, lu jara bàyyi xel la. kon julli di xamul seen lislaam, topp seen bànneexu bakkan, nekk ay al toppe, topp lu ñuy wax modd ak mbooloo ak mariirandoor. ndeysaan jullit yooyu ñoo am nattu di topp lu ñuy wax 25 décembre. kon njuumte la, nañu dimbali jullit yi ñu dellusiwaat
bàyyee feetu Noël ak 25 décembre ña nga xam ni ñoom ñoo koy feete ñu feete ko nam leen neexee te ñun ñu yem ci l'islam fi mu ñu yemloo. ma jeexale rek wax foofu tamit ne loolu mën nga ko lëkkale ak mbiru 31 décembre 31 décembre lan la calendrier grégorien mooy calendrier boobu nga xam ne ñoom nasaraan yi ñoom ñoo ko defar du suñ calendrier ñun calendrier hégirien bi bëriwul xale yu góor yi ak xale yu jigéen ñi di wax 31 décembre 24 décembre duñ ko fàtte mukk bëriwu ci koo xam ne boo ko ne ban weer lañ nekk nii ci weeru jullit mu xam ko ci weeru jullit nga ne ko ci ban weer lañ nekk nii mu waxal la ko bëriwu ci waaye ñoom ñëpp xam nañ luy 24 décembre luy 31 décembre ak luy 15 août 31 décembre tamit loo xam ne la réveillon Saint-Sylvestre même boo demee ci téere yi nasaraan ñoom seen bopp wóoru leen nee nañ Saint-Sylvestre kenn la woon ci seen kilifa diine yi boo xam ne ci la faatu ñu ko ci màggal loolu tam lu ci yoonu jullit yi ñeneen ngi de déedéet mooy fin wu 12 mois yi bu dee loolu genre année administrative loolu sax d'accord fin d'année la rek waaw loolu jullit yi lu ñu ciy génn ci guddi gi di xaxaloo ci mbedd yi di jël alal bu bëri di taal ay pétard ak nangam tànqal nit ñi na at bi jàll mu jeex na tàkk comme imposé nañ ñu ko seen calendrier grégorien bi depuis tubaab bi ñu fi nekkee ñu seet nu ñuy def waaye jarul sonn xoolal Noël bi alal bi ñu ciy def yëpp ministères yi fi yëpp alal bu bëri lañ ciy def pour jënd ay cadeaux de Noël te pourtant léegi bu tabaski jotee wala korité julli di jënd ay yére yu rafet pour seen njaboot ñu ne waaw léegi école ubbi dégg nga julli li ñuy dépensé dañuy yàq lu jëm ci tabaski ak korité daal léegi julli lu ñu ci def dañuy yàq bu Noël jotee ministère yëpp am nañ budget jënd ay cadeaux de Noël di ko jox xale yi loolu moom yàq du yàq parce que Noël la. demoon naa sax ba dégg benn intellectuel muy wax ne julli ñu ngi tànqal nit ñi ci jumaa mubaarak tànqal nit ñi jumaa mubaarak nañ may nit ñi jàmm. teg foog xanaa moom dafa fàtte ne joyeux Noël moo fi lañ gënoon a miin joyeux Noël moom lañ gënoon miin ci réew mi que jumaa mubaarak te loolu mosu koo gêné moom kon wax dëgg yàlla jël nañ suñu xel kon nag nañ ko seetaan bu baax wàll boobu jëlal tamit 15 août xoola ñaawtee fi ñuy def rawatina Saint-Louis lu dëkk bi moo tax may wax mais comme fa lay amee ci en tout cas lu bëri lu ñuy wax ci ay ñaawteef ci plage ba foofu dañ ko fonk xam nga 15 août xam nga Saint-Louis tamit colon yi lañ fa amee woon doole tubaab yi Faidherbe xale yi dem di xaxaloo foofu xale jigéen ci plage yi foofu ba ay fajar te 15 août tam mooy lan mooy nee nañ bis bi nga xam ne dañ ciy màggal ci nasaraan yi bis bi nga xam ne sunu yaay Mariam ci la rañaan dem ci asamaan sunu yaay Mariam mooy exemple jigéen bu sangewu kon kooku ku koy màggal noonu ngay def ci plage yi xaxaloo góor ñi ak jigéen ñi lan moo dal jullit yi fi mu nekk nii kon nag loolu lañ bëggoon fàttali ci wàll boobu la même chose sama kàddu bu mujj li ñuy wax week-end samedi soir jullit yëpp sol seen pantalon xale yu jigéen defar seen jupe ñu ne samedi soir la il faut que ma génn tey génn dem fan samedi soir lu ci suñu yoon ci samedi soir li mu yàq ci réew mi kenn xamul nu mu toll ci lañ programmé baal yi ci lañ programmé génn yi lu ne sañ nañ ko ndax samedi soir lu ci suñu yoon ci samedi soir yal nañu yàlla defal tawfiq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.